faagalay jël ne farraxani baaqin ala kulli nasar barakatal muxtaari xatxan fan tasar liñ bi teg ci ne faraxani bégloo na ma mbég mu rëy baaqin yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw nasar ci tasaare gim tasaare ala kulli ci sama kaw lépp barakatal muxtaari barkeb ka ñu tànn ka xat an ci lu amul benn werante ci lu dog tasar tamu tasaaroo sama kaw ne bégloo na ma yàlla moo jël barkeb yonent bi tasaare ko sama kaw sëriñ bi moom lépp mooy barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne yàllaa ko womatal barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam wali yaqaada yubluhoo nasar moo tax mu ne lam an humala mi fi ndax barkeb yonent bi ku ko yor looy jublu lu amul njëriñ ndax yow lu amul njëriñ la ngay jul barkeb yonent bi ko gën nag yàlla mi fee sax te du faatu moo ma bégloo ci bi mu jëlee barkeb yonent bi wisaare ko sama kaw te amul benn werante nag da koo tasaare sama kaw rek te kon boo bëggee barkeb yonent bi rek mi ngi ci Sëñ Tuubaa ak ñoñom teg ca nag araqtu kullama yuwaddi li sarar jaahi man saaqa li xayri al qarar ne araqtu goog nag kullama lépp loo xam ne yuwaddi daf may eggale li sarar jëmee ma ci ferñeenti safara ya jaahi man ci dara jaaye yonent ba nga xamee ne saaqa màng na li xayri mu jëm ci ku dul man xarar li nga xam ne moo di saytaane te lépp loo xam ne day tax may dox samay jeeku ci samay bëgg-bëgg ci sama topp sama xamante fi sama lépp mu mën maa yóbbu ci ferñeenti safara ëllëg yawmal xiyaam ne tàggoog nag noonu ci darja yonent bi nga xam ne yonent bi ci boppam moom màgg mu jëm ci ku dul man li nga xamee ne moo di saytaane muy iblis mooy xaroor mooy xarar jaani lasil bariyata fatar li xayri sàq kulla si batar jaani bettee na ma allasi ka nga xamee ne fatar moo sàkk moo fent moo bind albariyata midéefi bettee na ma bi maa loo xamee ne saaxa moo màng la si batar képp kuy borom rëy réeru lu xëyri mu jëm ci ku dul man suñu borom mi sàkk mbindeef yépp moo ma bettee loo xam ne képp ku doon rëy réelu dootoo ma jublu suñu borom musal na ma ci yow nga daw jëm ci keneen ku bokkut ak man asar xilaami wa midaadi wal fikar musan bihi maale li xëyri man makar faasat tuufu na réussir na am na lam doon bëgg xilaami samay xalima wa midaadi ak samay daxa wa fikar ak sama xalaatu bopp musan tuufu goo xamee ne dégg ci tuufu googu maala ci la jéngee li xëyri daw jëm ci ku dul man makkar ña nga xam ne doon nañ ma pexal nee na samay xalima ak bopp sama daxa ak sama xalaatu bopp lépp réussir nañ lañ doon bëgg yépp ndax loolu mooy jihaatu sëriñ bi xalaatam ci xalima ak daxam ak xalaatam nee ne tuufu nañ mooy texe nañ texe goo xam ne gañe nañ gañe goo xamee ne ñi ma doon pexe ñëpp ci lañ jéngee daw jëm ci ku dul man ci sama xalima ak bopp rek ci sama dax ak bopp sama xalaatu bopp te tiiwuma benn gàndaay mu ci gën a neex daaniya lasi kafaani man xasar wa bi xayaatiya rasulallahi sar daaniya jote na ma alati yàlla mi nga xam ne kafaani moo ma fegal man xasar ña nga xam ne dañoo perte wasarta dana wasara wayee tax wasarata dana kontaan loo bi xayaati sama dund rasulullah yonentub yàlla bi yàlla mii ma musal ci ñi perte ñépp moo ma leen jote nga xam ne man dama fi bàyyi ma di fi des di fi dund te du ma faatu te ñoom ñëpp faatu nañ ko loolu mooy jote gi mu musal ci ñoom waaye moo def suma dund lépp di mbigum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna rasuluna al basar wal jinna wal malaka saalna busar faaqa kawe na nabiyuna sunu yonent bii rasuluna kay ndaw lu yàlla yónni ci ñun ñëpp basar lim kawe mooy mbindeef yëpp jinne ak jinne yi wal malaka ak malaayika yi la naa te borom nekk la ñeel nu busar mbégte yonent bi mbindeef yi moo leen féete kaw jinne ak malaayika yi defe naa ne kon keneen taxul muy wax ndax ñi yàlla digal ñi jaamu ko sun malaaka xeeti malaaka manuñu moo yàlla waaye nag mbindeef ak jinne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun mu ne yonent bi féete na kaw malaayika yeeg mbindeef yeeg jinne yëpp kon keneen taxul ñuy wax ñëpp yonent yi moo leen féete kaw moo tax mu ne faaxa sut na faaxa kawe na naa sunu yonent bi lu naa kay ndaw lu yàlla yónni ci ñun ñëpp albasar mbindeef yi wal jinn ak jinne yi wal malaka ak malaayka yi kon nag saalanaa borom nekk lañu yàlla nu busar mbégte ñu ko yónni ci ñun ñu ko gëm am nañ mbég mu rëy moo xam ne mënuñ ko amee feneen wala ci keneen buntu bopp di faa jeex na buntu miim saa miim faman saa gi mooy al miimu daliyallahu al mukrimul karim dan kasiran wa safa an la yarim da tàllal na li ñeel ma mooy jox na ma allahu yàlla mukrimu ma muy aji teral ku ko neex alkarim tey aji tedd ma xayran yiwu kasiran wu bari fa an ak sell goo xam ne laa yarim du dog mukk mu di aji teral ku ko neex tey aji tedd ji bala nga koo ñaan mu defal la jox na ma yiwu bari ak sell goo xam ne du dog mukk ci saayir ak baatin sell goo xam ne
du doon mukk ci saayir ak baatin yàlla suñ borom jox na ma ko ci mahmadati liman bi afdalil anim jaadali wa jaadali bi xayri niim mahmadati sama cant liman ñeel na yàlla mi nga xam ne xat jaada tabe na lii ñeel ma bi afdalil anim ci ngën ci mbindeef yi arrêté mu tabe ba tey lii ñeel ma bi xayri niim ci li nga xam ne moo di ngën ci xéewal sama cant sama gërëm cant yoo xam ne ci sama xol lay bay ko maa ngi koy jox yàlla mi nga xam ne moo ñu may ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam noppi nag may ma ci xéewal ni ma may ngën ci mbindeef ma doon surgaam liggéeyal te féete kaw ci ñëpp ñu koy liggéeyal noonu loo may ngën ci ak xéewal ndax buñ tuddee baatab niim loo xam ne xéewal lay doon ak xéewal gu mat lañ koy wax moo tax buñ ne ak niim mooy kullu layinin min sawbin lépp luy malaan rek maam lu nooy rek niim lañ koy tuddee wala haysin lu mel ni dund dañ ko tuddee dund gu yomb dund gu mat dañ ko wax jublu ci an niimu mooy saw bu yu naamu malaan mi ngay nelawee kii li ci sëriñ bi namm mooy nixmatun taamatun xéewal gu mat sëkk ku ko lu ñuy wax niim mu ne mahmadati sama cantu xol li ma ñeel na ka nga xamee ne xat jaada tabe na li ñeel ma bi afdalil anim ci ngën ci mbindéef te tabe na li ñeel na bi xayri niim ci ngën ci xéewal mooy xéewal gu mat sëkk maddaliyal haadi siraatal mustaqim siraata man maala li xayrihim saqim ta tàllal na li ñeel ma alhaadi yàlla mu di aji gindi ji siraata ca yoonam wa al mustaqim wa di aji jub kocc siraata man mooy yooni gaa ñi nga xamee ne ala jéng na saqim aji ràgg aji tawat li xayrihim jëm ci ku dul ñoom borom mi di aji gindi ji te ku gindi nga jub nee na moo ma teg yoonu siraatal mustaqim mu jub kocc siraatal lazina an'amta alayhim la ma jaar la ni gaa ñi nga xam ne ku dul ñoom rek danga leen teggi xayril maxdoobi dañuy tegg yoon woowu wala daal yi ne dañuy tegg yoon woowu muy yahuud ak nasaraan yi saqim ñi koy wax ku jaar ci yoonu siraatal mustaqim mooy ku ràgg ku tawat dëgg-dëgg mooy ku wàcc yoonu siraatal mustaqim maa ngeen ni mustaqim lay safaana rek mooy saqim te yàlla moo ma teg ci yoon wam tegoon gaa ñi nga xam ne ku dul ñoom rek doo jaar ci yoon woowu ngir dangaa ràgg jaar ci yoonu siraatal mustaqim mooy ku wér waaye ku ci jaarul mooy ku ràgg mooy koo xam ne dafa tawat nabiyul mustafa qasda alim li jihati wa qasda jalibin mulim afarna an nabiyu kañu solooka al mustafa ka dekuñ tànn alim jublug lu métti li jihati di ñëw sama wàll qasda jalibin ak jublug lépp loo xam ne day bijji mulim ci loo xamee ne day tax ñu yedd ca jàmba ñoo métti di ma jublu nee na yónent beeku dindi ci man ab jaam def dara ñu fekk ko ci di ko ca yadd lu koy sabab yëpp yónent bi moomu ci musal maxa far na effacé na ba mu dindeeku ba set wi ci annabi yu kañu soloo ko al Mustafa kadakuñ tànn alim jublug métti di li jihaat yi ñëw suma wàll sa jaalibin ak jublug aji bijji alim loo xamee ne bu ko nit ko defee dañ ko ca yedd maanaam lépp loo xam ne nit ki mën na koo ñoddi jëmee ko ci lañ ko yeddee yónent bi moo ko dindi ci man kenn du ma yedd ci dara tuwoo moom loo naa ko si nii na ay at xidmatan ay liggéey yoo xamee ne tëroom danaa sàkku loxoo ci moom bu saaraatin ay mbégte sàkku ci moom ba faw ay mbégte te dana sàkku ba tey liy jëmee ci man al bisra ay mbég jox naa yónent bi ay at yoo xam ne dama ko doon liggéey yëpp dama doon ci yoon rek dak bànneexam lu olof di wax dak sa bànneex moo koy defal dara ngir daf maa mere woon yónent sëriñ bi ak yónent bi meroo mosut ci am waaye nee na jox naa yónent bi ay at yoo xam ne dama koy liggéey boo xam ne damay sàkku ci moom ay mbégte loolu ma doon sàkku ci moom sax faral na ma ko defal ndax wu ne moom ci boppam rek lekk lu may bégal ma dun yuhibuna qaama bi maa yusruna wala nudaama ku dégg loolu nen yónent bi ci lu ñuy bégloo rek ci lay taxaw te du ñuy yett koo nekkal wala mu nekkal bu yàgg ngeen merantoo yónent bi ak sëriñ bi loolu nekku ci wa yoroom dana sàkku moom yónent bi ba faw liy jëmee ci man albisri ay mbégte dul Muhammad salaa yàlla julli wa sallama te sëlmal alayhi ca moom alqadim yàlla muy aji jiitu ji te amul fu mu tàmbalee fii liis bi moo kuréelam ba mi nga xamee ne te doom dana sax ba foofu asiyaadatu càng gi mu cangu ci kaw mboolem bindee fi ñene itam yàlla julli ci moom yàlla muy aji jiitu te amul fu mu tàmbalee yàlla julli ci moom julli ca kuréelam ba di sahaaba yi yónne di nga xam ne ak càng gi mu cangu ci biin bindee fi loolu day sax faw yow ma alastu rek la doon seen sang loolu siyaadatu loxul baraxa yow ma alastu wala da safaa tum niim jeex na mu jël nuun nga faman saa a fam muy nun googu lee ko nafaa li xayri jihatil qahaaru hawaahu laylu wan nahaaru dàq na li jihaati mu jëm ci fudul sama wàllu alqahaaru yàlla muy notaakoon bi soo an lépp lu ñaaw loo xamee ne hawaahu làq na ko allaylu guddi yi wan nahaaru ak bëccëg yi
yàlla mu di notaakoon dàq na mu jëm ci fudu sama wàll guddi bëccëg yi luñ làq ci ay musiba yi yépp ndax man ngeen ne musiba yépp ñu ngi xewee ci guddi ak bëccëg kéemaan yi ci yàlla def moom guddi ak bëccëg da koo defut ci beneen waxtu yàlla gëñ na ci sax wa layli wa maa wasaqa gëñ na ci guddi gi ak lépp lum làmboo waaye gëñee itam ci guddi noonu lay gëñee ci bëccëg samsi wa duhaa wal qamari isaa talaahaa wan nahaari isaa jalaahaa wa layli isaa yaxsaa wa naari isaa tajalaa kon gis nga yàlla lu mu gëñ rek am na lu ca nekk xam-xam yi am na ñaan yoo xam ne sax buñ la ko jox dañ naan la dee ko wirde bëccëg wala guddi ngir dafa am mbóot yu ci suñ borom làq boo demee ci wirde Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ñaan yu bëri yu may jox danay jël lu mel ni ñi koy jàng bëccëg ak guddi ndax dafa am kéemaan yu ci yàlla def kon yàlla mu di notaakoon te not lépp dàq na ma jëm ci fudu sama wàll lépp lu ñaaw loo xam ne nekk na ci biir guddi yi ak bëccëg yi yàlla musul ñu ci ñaawteef yi nekk ci biir guddi yi ak bëccëg yi ani jëriñ na ma mu karimun yàlla mu di aji terali ci xafaaru ka dib jéggalaakoon bi jëriñ na ma bi fat lii ci ngëneelam lam tan hu nii du ma ko alkufaaru way weddi ñi di aji terale ji tey jéggalaakoon bi nga xam ne bu la jéggalee di la teral moo ma jëriñ ci ngëneelam rek ci ngëneelam rek ci la ma jëriñee mu ngi noonu waat yàlla ñëpp mucc naa ci ñoom kenn dootuma jublu aytu man faasat bihi abraaru saanani xammaanahal asraaru di communiqué naag naajeetu diyante naag nga xamee ne faasat dana tuufoo bihi ci darajaam al abraaru way baax ñi saanani te ñongal na ma xamaanaha walis wët loolu dana ko jublu alraaru way yiis ña diyante naag ki nga xam ne ñi baax ñëpp bala ñoo baax ñi ne ñi ñu baax lañ ci ñu jaar mën a taxe mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu yées ak woy yées ñëpp moo ma musal ba duñ ma jublu ajitu diyante naag man ka nga xam ne faasat foo bii ci darajaam al abraar woy baax ñi ku bëgg a baax ku ne rek fokk da ngay tiitaroo yonent bi ba kere nga am la nga bëgg te ñoŋalal na ma boppam xamaa naxaa wulis di ma jublu al asraar woy yées ñi nga xam ne ñi yées ñi ñëpp duñ ma jublu mukk loolu maa ngi ko amee ci jublu gi ma jubloon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuxoo diyante naag moom tawa innahu naka moom aljaaru ab dëkkandoor la lii ci man war jëmale na alfu jaaru kàccoor ya li si waa nax ñu jëm ci fudu sama wàll yonent yàlla Muhammad te moom kat benn dëkkandoor la ñoo bokk fuñ dëkk yonent bi mos ñu tàqal ko duñ daan sëree te yëpp nee na moo dàq kàccoor yi tubaab yi ko yóbboon ci géej gi naafiq yi kàccoor yi yëpp moo jëm ci fudu wàllam moom sëriñ bi dàq na li xëyri yi mu jëm ci ku dul man taxaa kada kuñ tànn moo ko dàq mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaq mu ne man mooy ñaa xam ne jaaroo dañoo jeng kàttanug yàlla mi nga xamee ne moom yàlla ci boppam laanati moo nooyalal lii ñeel man Sëñ Tuubaa bii ci barke bi yonent bi attu jaraa mooy njulokat yi mooy yaxantukat yi dañuy def commerce di jënd ak jaay ndax ñoom ëpp lu bari ci ñoom loolu moo doon seen liggéey waaye nag ci anam goo xam ne du dagan lu mel ni jaay sàngara ngir mooy ba ihoon xamrati kuy jaay sàngara tajir allati yumaarisul bay'a wa siraay mooy koo xam ne waxtu ne day jonjanteeg diggante jaay ak jënd rek mooy méccam sa ndiis mu ne nag yonent sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmain moo bu jëm ci furut man ñi nga dañoo jeng waaye nag moom dàqul leen de ci coobareeg yàlla ndax yàlla bi may nooyalal njulokat yi yaxantukat yi ba moo mën a lor te la nekk ci seeni loxo ya muy engrais lu ne ñiy cëfar yi ci réew yi defe ne loolu mën na maa yéem wala xemem naa ko bëgg naa ko yàlla ci boppam moo ma leen nooyalal ñoom ñëpp dàq na li xëy mu jëm ci ku dul man al muntaqa ka ñu tànn ka man jaaroon ñi nga xam ne dañoo jeng dàq bi man ci kàttanu yàlla mi nga xamee ne moom yàlla ci boppam laanati nooyalal na lii ñeel ma bii ci barke bi yonent bi attu jaara yaxantukat yi muy njulokat yi ndax daanaka seen mëcc ci moo doon loolu yonent bi rasul mooy ndaw lu yàlla yónni ci ñun ñëpp al muxtaar mooy ka ñu tànn gi ku ñu tànn la alal xiyaari ci kaw tànn fi ku liim ñoom ñëpp moom la yàlla yónni ci ñëpp mooy ku yàlla tànnal boppam mu gënal ko ñëpp nee na yàlla tànn ci kaw mboolem tànneef yi mooy ulul azmi ndax ulul azmi ñëpp ku ne xam na ne ay tànneef lañ juróom lañ waaye fokk nañ cee ñàkk tànn kenn ñi ne tànn nañ ci kii mu gën ñëpp sallallahu alayhi wasallam kon muxtaar bi tànnee la alal xiyaari ci kaw tànneef yi ku liim ñoom ñëpp li kulli min jumlatil martabatan lakinama ahmad al muxtaaru muxtaaru nag faman saa ata faman saa fal yuumin ca lañ nekk mu jël siin su tooy sax ko tomb moo tax ma tuddee ko as siinu muhjamatu mooy siin soo xam ne dañ koo tomb sakartu man ku ataani xetqu alal lasi bihis tabaanal fatqu
لمن قرب له وسرق مخبل فيه رداء والقرق سكو والوجه مني تلق والفيها دون دير تلق سرساق النهاني يسق منه وما نهى جنابي مسق سي أجراه قبل الحق على الهدى في له إسيحق لسي الأمر له وأن لا يكون كنبي خلقه لولو كون سونو بيلب سوغو داي نيك ان شاء الله يالا يالا دافا ديغ توپ دافا نو توفيق تيسير لي اليوم عاد ديني منه خائما تاليا بخير اللخون ليكفي إسراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المكين صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به إليك سكوني ولتدمني تلاوة وخياما في الليالي وارفع دواء